xaaral ma affiché kan moo ci Amina sax foog naa kii mooy Amina de kii mooy jaaykatu diw bi kii du Amina kii mooy jaaykatu diw bi yaakaar naa Amina moo nekk ndax Amina foog naa moo gën a saf kii mooy Amina ku ci Amina kii mooy Amina wala kii non Amina kii la kii mooy Amina kii la quoi waaw kii mooy ke nangu jëkkëru jàmm léegi dañuy ñëw ci Amina ba pare kan moo ci Amina kuy Amina yéen kon kii mooy Amina ku ci Amina man ñaari photo lañ ma yónnee bala maa ñëw ci kaa bi kuy Amina kii moom moo nangu jëkkëru jàmmoor ji wala kii mooy Amina ku ci Amina laa bëgg a xam rek man kii mooy Amina kii mooy Amina ok léegi kon kan moo nangu jëkkëru jàmmoor ji kii la quoi kii mooy kan kii mooy Amina léegi kii mooy Karima moo nekk nii kii mooy Karima mais Karima moom rafeteewul nii man ma foog ne Amina moo kii du Amina de pata bi du Amina xaaral ma xoolaat photo yi ku ci Amina yéen ma ne ko ku ci Amina ku ci Amina en tout cas daal Amina ku ci Amina laa bëgg xam ci ñoom ñaar kenn kii mooy Amina kii kan la kii mooy Amina non kii mooy Amina kële mooy jaay diw kii mooy Amina moo nekk nii waaw kii mooy Amina parce que ki ci des mooy pata bi ndax man vidéo yi xaaral mu xool dem ba ñëw waaw kay kii moo nangu jëkkër jàmmoor ji wax nga dëgg léegi kii waaw mi ngi nii nday Karima léegi Amina moo nekk nii kon ci kaw waaw kay Amina ngi nii kii ma affiché mooy Amina léegi nag gars yi li nu war a waxtaane mooy Amina Beauty Family bii ma affiché danoo nangu jëkkëram di ko kat kan moo nangu jëkkëram pata bii moo ko nangu mooy Karima kii moo nangu jëkkëram di ko kat mais Karima nag saa yu demee ci sinap bi day dugal jëkkër ji di ko gaaruwaale Amina nag lekkul naanul dama ko yërëm parce que Amina esa bi waaw mi ngi jooy yu metti wax dëgg yàlla tey liggéeyul woon wax dëgg yàlla demul woon saloo ba léegi nag ci maanaam ci sama gàttal daal li ma dégg mooy maanaam jaaykatu diw bi ki nga xam ne mooy jaay diw yi dafa am lu mu def ci lëf li ku ko katt doo dem waaw moo tax seen jëkkër yi da ngeen ko war a téye maanaam ki nga xamante si nii moom mooy Karima daa am lu mu def ci data bi xale bu góor bu ko katt doo déplacé wu il faut ngeen téye seen kii yi ngeen téye seen jëkkër yi léegi nag man awma problème boobu problème bi ma am mooy Amina mi moom lan lay xoole ba nangu jëkkër ji tey liggéeyul da doon jooy rek man dama ko yërëm sax moo tax may wax ci kaa bi ndax yaag yónnee fan yëpp ñu ngi ma ko yónnee waxuma ci mais comme que tey liggéeyul woon di jooy demul woon liggéeyi di jooy lekkul naanul moo tax ma di ci jàpp nii sax mais sama yónnewul woonu ci woon a nekk léegi man Amina mii sama problème mooy lu muy xoole ba nangu jëkkër ji te jaaykatu diw bi di Karima dafa am lu mu def ci lëf li ku ko katt doo dem man dégg naa ñu ko mas a katt ñëpp danoo toog yàlla may na ko de Karima daal dafa am lu mu dugal ci data bi ñi ko mas a katt ñëpp danoo toog kenn demul ngay xoole sa jëkkër di kattanteeg moom yaa tooñ sa bopp Amina ñëpp la yërëm nag wax dëgg yàlla parce que nag wax dëgg yàlla ñëpp la yërëm parce que xam nga lu tax
parce que tamit neexul nga am sa jëkkër te jëkkër ji ndeysaan ab surga la tekkiwul sarab ndayam añ ak reer ak ndékki yëpp Amina koy def moo ko koy jox moo koy defal lépp Amina yor solo di yor jëkkër ji liggéeyul ndeysaan ma mbayaan di taxawaalu di katt ay caga moom mu yor ko ci biir kër gi ndeysaan damay ragal sax moom feebaru si daa indi wàllu ko Amina tey dafa jooy bay bëgg a dee ndeysaan liggéeyewul woon ndeysaan dafa jooy lekkul naanul waaw Karima moom jàpp jëkkër ji di ko kat bu ko kattee ba pare dem ca sinab ba daan ne j'ai pris mari de quelqu'un bu ko defee Amina di jooy doo fekk Karima fi mu nekk toj cott ndeyam yow man bu ma doon yow Amina xam nga nu may def sa jëkkër ji ngay woo ba mu ñëw cibb ci xuur yi jël sa paaka ne ko choisiral Karima wala man katt ndeyu xuur yi dambal yi ngay ponse jeex na ku nekk toog mais lii dafa métti am sa jëkkër muy katt keneen nga toog rek di jooy métti na torop nag wax dëgg yàlla Karima nag li mu def tegu ko fenn li mu def ñaaw na waaw parce que mënoo am jëkkëru jàmmoor nga nang ko di ko kat borom jabar ji di jooy Amina am na lu ko métti barki yàlla kii moo katt jabaru jàmmoor kii mi ngi moo katt jëkkëru jàmmoor mi ngi nii kii la kii mooy nu mu tuddati Karima kii moom moo jël jëkkëru Amina di ko kat jëkkëru Amina la jël di ko kat bu paree dem ca sinab ba bind see primali de quelqu'un Amina au lieu mu rek la ko di jooy lii ma dugal ci kaa bi Amina jooy na ba wadd tey xëyul woon sax yow bu nangoo sa jëkkër doo woo sa jëkkër ji tot ndeyam te jëkkër ji tekkiwul dara maanaam jëkkëru Amina tekkiwul dara Amina ko yor di ko jox lekk di ko jox naan di ko jox ndékki barki Serigne Babacar Si liggéeyul deful dara Amina yor salon yor jabar ji yor jëkkër ji di katt ñeneen toog ci kër gi moom muy jooy Karima nag lin ma wax moom nee nan am na lu mu def ci lëf li daal ba ku ko katt toog man nag xaw ma ko mënumaa dugg ca data Karima bi ba mën koo vérifier mais kii nii am na lu mu rof ci lëf li ku ko katt da ngay toog maanaam képp ku ko mas a katt rek toog nga ci lëf li la ko def xaw ma nag cut na mu laay saw ko defal xaw ma Abdoulaye Diop Xaas xaw ma Mara Niass xaw ma Cheikh Bara Ndiaye xaw ma kan moo ko defal ñaan gi mais li mu def ci lëf li daal ku ko katt toog la tudd moo tax mu nangu jëkkëru jàmmoor waaw katt toog la moom la yore moom waaw léegi nag problème bi mooy damaa yërëm Amina maanaam Amina laa yërëm quoi ndax day jooy rek ndeysaan te Amina sax ndeysaan pourtant xale la de Amina pourtant xale la de xoolal day xujjóoral rek ndeysaan xool ko xam naa day teel a jooy ndeysaan jooykat la ah Amina di ndeysaan cay Amina muñal rek yàlla baaxul fii moom lépp la fi fekk waaw katt jëkkëru jàmmoor fekk nan ko fi katt jabaru jàmmoor fekk nan ko fi mais nag dangaa war a am fulla joo xamante nii kenn du katt sa jëkkër boo ko woowoon jël saabu tàngal ko ba mu tàng roof ko ci tuun gi wala nga jël ruy sotti ko ci paxu bun bi fi muy dayee boo lëggee dootul talati kenn bay katt keneen yow rek lay katt situation bi nag bëgg naa la cee jàppale mais dafa metti na lool boo tàngaloon ruy ubbi bun bi dugal ko ci biir heure bi du tal katt keneen moomoo jërëjëf maa ngi lay ziar waaw Amina daal Amina boti famille wax dëgg yàlla Amina boti famille wax dëgg yàlla moom temps yi xamatul lu muy liggéey Abiyaate maa ngi lay ziar xamatul lu muy liggéey ndeysaan tey liggéeyul woon léegi nag ki katt jëkkëru jàmmoor ji moom laa bëgg a invité fii ma ne ko lu tax nga nangu jëkkëru jàmmoor yow it di ko kat Karima man envoyé naa ko message waaw envoyé naa ko message ne ko c'est Adamo parce que tamit katt jëkkëru jàmmoor daa metti waaw Karima yow jëkkëru jàmmoor yi nga kat kaay fii ñu réglé ko katt jëkkëru jàmmoor daa metti kii nga bàyyi ko muy jooy rek nga jël jëkkëru jàmmoor ci katt ko waaw joxeel jëkkëru jàmmoor yi nee na damaa jum ci photo Amina bi ñaari photo yi lan ma yónnee en tout cas daal kaa bi moo xam kii Amina la wala du Amina mais daal pata bi daal moom mooy Karima kii lan ma yónnee ne moom mooy Amina budul Amina tamit Amina moom xam na kaa bi xam nga ni mu demee jëkkër ji la na nangu yéen tam dox comprendre ngeen kaa bi xam ngeen ki may waxal Amina boti famille kenn la moom la nangu jëkkëram pata bee ko nangu muy Karima jeex na kii ma taf nii budul Amina tamit na ma jéggal waaye kaa bi danañ ko régler moom wax dëgg yàlla parce que katt jëkkëru jàmmoor waaw yow bu fekkee kattoo jëkkëru kenn baal ma dindi la ma taf pata bi comme que kattoo jëkkëru kenn te doo Amina naa la dindi
garaawul kii mooy Amina waaw kuy Amina waaw kay Amina waaw kay nii la léegi Amina ngi nii waaw cey sama gars yi ñoo xarañ waaye nu ngeen def ba loqati Amina yéen xanaa kon photo bi waaw kay non bii rafetul waay bii waaw kay Amina nag ndur na lu am bun Amina ngi nii nag gars yi maa ngi jéggalu ki ma tafoon léegi dan ma koo jox rek ne ma mooy Amina nag maa ngi jéggalu waaye pata bi moom ki nangu jëkkëru jàmmoor la Karima la ndax gis naa vidéo bi pata bi juumuma ci waaw léegi nag Karima mii nag waaw kay Amina gaajo yónnee waate ma numéro Amina très bien photo Amina waaw bote famille waaw Amina ngi nii waaw kay sama xarit yi yéen a xarañ waay non man léegi leen ma ko yónnee xam nga ki ma doon kaakaa bi nag dafa xaw a yàkkamte nag mën na duul lool nag li mu wax dëgg la sax ndax man am naa ci ay preuve yoo xam ne dëgg la waaye problème bi mooy photo yi lay jaawale di ma yónnee koo xam ne kattul jabaru jàmmoor ku kattul jabaru jàmmoor kay bu ma ko yónnee déggal jëkkëru jàmmoor ñi katt moom la ñu taf fii mais ku kattul yoonam ne wuti ki ma tafoon léegi kattoo kenn kattu la maa ngi jéggalu waaw kin katt jëkkëram a ngi nii ka ko katta nga fële mooy pata bi léegi nag gars yi pour maanaam kaa bi ma dellu wàcc ki ma tafoon léegi kattul kenn kii mooy Amina boti famille moom la nangu jëkkëram muy jooy Amina ngi jooy rek jooy na ba wadd tey xëyul gontul ki nangu jëkkëram nag mooy Karima xam ngeen ko mooy jaaykatu diw bi dégg naa dafa am lu mu def ci data bi ku mu katt nga toog Amina nag bu nu nangoo jëkkër ji la nu nangu waaye day wër di jooy rek wax dëgg yàlla Amina man munuma laa conseil looy xoole ba nangu sa jëkkër di ko kat man mooy sama problème léegi nag Amina conseil bi ma lay jox mooy ubbil sa bunu jëkkër ji fi muy dayee yaatal ko ba mu mel ne ab sambar ya tàng ruy bu tàng yi ni jox xale yi liir yi sotti ko ci tuun gi ba liggéey dana yow rek lay kat dootul demati fenn man loolu la am ci lu may conseil parce que kële bu jëlee sëriñ mu jox ko ay garab mu suus ko ci lëf li muy katt toog yow nga jël ruy bu tàng rof ko ci tuun gi rek du tala toog bay kat affaire yi moom fayu bu assasé rek léegi nag gars yi Amina mii yërëm naa ko lool barke Serigne Babacar Si te képp kuy jigéen war nga koo yërëm ndax Amina lekkul naanul barke Serigne Babacar Si tey xëyul da doon jooy rek parce que Karima bu demee katt jëkkër ji ba pare day dem ci Sénat bi bind ko di ko gaaruwaale affiché jëkkëru jàmmoor bind ci chez primaire de quelqu'un bu gisee loolu nag xol bi fees muy jooy te Amina moo yor jëkkër ji liggéeyul xëyul gontul Amina moo ubbi salom yor jëkkër ji di ko defal lu ne léegi nag kii katt jëkkëru jàmmoor ji du bàyyi jëkkëru jàmmoor ji muy katt nag Karima mënoo katt keneen maçon yaa ngi fi feeraay yaa ngi fi jaaykatu mbuusu ndox yaa ngi fi gerte gaa ngi fi ak dànq mënoo katt fobeerekat yi nga bàyyi jëkkëru jàmmoor ji ngay katt déggal ma Amina kee laay wax Karima yaa bon xanaa doo jigéen te man Karima damaa seetaat benn vidéo muy tagg kii muy tagg Amina di ko waxal lu baax waaw ana jëkkër ji waaw jëkkër jaa ngi nii jëkkër jee katt ndeyam jëkkër ji yónnee nañ ma jëkkër ji léegi jëkkër jee nekk noonu kon mooy dem di katt keneen bilaay jëkkër jee bon man de xoolal ñii rek Amina moo koy defar noonu gel bi ngay wax noonu kaa bi ki nangu jëkkëram moom moo nekk noonu mooy defar Amina ndeysaan Amina koy defar ay waay ana xarit bilaay Sénégal ndeke ñoo ma gën a maîtriser sax kaa bi maanaam Amina mooy defar ki nangu jëkkëram Amina moo tim bopp bi nii di ko defar Amina ngi nii moom mooy defaral bopp bi ki nangu jëkkër ji xoolal mooy doomu xaj mi ngi nii xewu boobu mi ngi teg sa jëkkër ji bët ba koo kat bilaay Sénégal yéen a bon xoolal lii ni mu ñaawee rek xoolal Amina ndeysaan yëgul lu xew fekk ne ñu ngi lijjanti pour katt jëkkër ji ngay jagana biisu fii naka yow ñi ngi liñ lay ki yëpp ñi ngi waaj a katt sa jëkkër ngay dof dof lu di leen ti bopp yaa ko def confiance kenn du ko joxe dëtu la ma ne ko ñi ngi katt sa jëkkër ngay jagana biisu xaw ma yaa dugal lii xaw ma de waaye
yow de sa jëkkër ji moom xoolal ma nii rek kii moo bon te ki xoolal non kii ab cagala yéen xoolal kii ni mu ubbee data bi non kii ab cagala kii kay li gars yi wax dëgg la kii ku mu katt sa jëkkër doo demaat gisoo ba ne jaganaa biisu tumaani njaay ba mu ŋaayee tànk yi tuuti mbëtt génn ci lëf la gisu leen ko xanaa yéen action bi kii cagala yii Amina koo ba nga ko seqal kii du delloo sa koy jëkkër ji de xanaa ñu jàpp ci rek defal ko mandat de koy xool leen ni muy ŋaayee tànk yi xool leen jëlal laa ilaha illallah boo demee nag liggéey bi mu liggéey mi ngi ko def ci sëriñ yu bënn yooyu li mu sol noonu fa la def liggéey ba xaw ma ko liggéeyal nag waaye dégg naa daal ku ko mas a katt da ngay toog léegi nag man moom wax dëgg yàlla yéenewu ma la ko Amina ndax nit ku baax nga bopp yi nga fi defar bëri na dégg naa ay sa rasul defaral nga ko te man li ma gën a neex mooy man damaa seetaan sa benn vidéo kii di la sant nu mu tuddati waaye sama xarit bu bees bi nu mu tuddati waaye sama xulloo waale bi sama xarit bi kii tur bi seetaan naa benn vidéo muy wax ci yow yaa ngi dégg waaw seetaan naa benn vidéo muy wax ci yow du dëgg waaw de du lili de man lili fan lili fu muy waxee ci Amina lili moo doon defal Amina du lili kii laa lay wax jabaru fàllu ji kii waaye du ngeen kat sama nday am ba jéen kii mën naa koo fàtte yow kii waaye yow xanaa damay bëgg a dee yow du ban ummi jabaru fàllu ji kii damay dëgg seen nday da ban ummi yéen kii laay wax borom xew mi kii waaye yéen waa man xanaa man kii kat jëkkëru jàmmoor ji dama liggéey yéen xanaa kii kat jabaru jàmmoor ji dafa mujj kattaale sama nopp yi yaay doomu xaj Karima kii laay wax nu mu tuddati waaye jabaru fàll ji kii waaw Binta laay wax bébé Binta gis naa ko mu toog wala du Amina mi la doon waxal kay naan ko man Amina mi dama koy sant Amina mi dama koy gërëm xam nga lu tax moom la doon waxal bébé Binta Amina mi la doon waxal te nag mi ngi nii moo tax sax man xanaa xam bébé Binta moo tax ma ciy yaatal nii mais katt gu nu katt sa jëkkër nangu ko ci yow sama yónni wu ci mais comme que dama ciy dox àq jàmm yaa ngi dégg dox ci wareef parce que jëkkëru jàmmoor Amina mun ta yor jëkkër ji yaa ngi dégg pata bi moo nangu jëkkër ji mi ngi nii kii moo nangu jëkkër ji doomu xaraam la mooy katt jëkkër ji kii la mooy Karima yaa bon dellool koyu jàmmoor ji nga wuti jëkkër te li nga def sa lëf li nag nga débloqué ko sa data bi li nga ci dugal boo ko katt mu toog débloqué loolu parce que du góor ñëpp la ñuy katt muy toog débloqué li nga def sa lëf li bàyyil jëkkëru jàmmoor ji mu dund ay waay Karima bàyyil koyu jàmmoor bi wutil jëkkër bàyyi jëkkëru jàmmoor yi ngay katt nag Amina jooy na bay bëgg a dee Amina tey liggéeyiwul te lu liggéey teyul gont dimbalil Amina nga delloo koyam bi sa tëtëtë lii kenn xamul lan la yow kii nga nekk xaritam mu nekk sa waay nga daan ñëw salon di ko tagg salon bi di ko tagg ne sa xarit la sa doomu ndey la ndeke yaa ngi teg bët jëkkëram pour di ko kat dellool koy jàmmoor bi jàmm am liberté provisoire koyu sëñ bi jëkkër ji nag danaa ñëw ci moom nanu toppee woon kële maire ba ne ko dellool Ousseynou ay mbokkam maanaam koyu jàmmoor bi delloo ko yow it koy góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wéer góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib
boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax